li yalla nam ci yow bala ngay sango souf ding ko lek bo deug ñu ne diw genn na aduna parce que lek na wul sigam ba mu jeex deug la ba du upp 15 du manke 15 te ku sa wul sa jeex nga dem ala kulli mo tax suñu baye aladi fallu mbacke da wax nan tep tep mo gën yuret ndax yuret peung rek deug la